ñun juróomi at bañ tëjee ba tey mosu ñoo tëjee ñun. ñun moom du màggal du tabaski du dara mosu ñoo tëjee. ki nga xamante ne mooy Diaby ne bëgg naa wax waaye askan wi ne nañ ko doo fi yëkkatee kàddu am ngeen jamal noonu ngeen seen ko waaw Diaby nee na moom gàncax gi moo ko gënal askan wi bëgg a yëkkati kàddu askan wi nañu ko doo ko fi yëkkatee moom nañ moom mbooloo maa ngi noonu. kon li nga xamante ne ñu jël benn élément. maa war a xamante ne yabal na fi benn élément. bu ñu ñëwee li mu wax askan wi mooy. comme que tool bi fii la jógee di dugal si tool bi ndox. buñ def audio buñ def vidéo. nañ ñëw wax ko ndànk ci suuf. ñu ñëw waxante ak borom tool bi kenn bañ koo xam. mu bañ a xam kenn ñi dindi ko def ko askan wi bëggee. loolu amul dégg nañ ko mu ne askan wi defuñ dara ci ndox mi. waaw Touba ci kanam moo leen mas a dimbali ay maire bi Touba. waaw ak nee na état. ak ñoom li ñuy jéem a kii li ñuy jéem a ko si waaw ana ndox mi ni jaay. ana ndox mu naq rek mi ni jël si forage di ko jaay ana ndox mu neex mi ni filtré di jaay. nan waxante liy dëgg. gis nga nit bu déggee si gox def lu dul yoon. kii kenn nit la xañ lu mat millions yi nit am ndox ñetti at. muy Diaby tey jii waaw muy Diaby. kon tey jii bu ñu taxawee fii si boppam dafa wax ne gàncax gi moo gënal askan wi. waaw loolu la wax nee na tool bee gënal askan wi. waaw léegi nag damaa bëgg a xam forage bi moom askan wi taxaw ñu def ko fi wala tool bee tax. te ba léegi ñun fi yebal nii ñoom li ñuy wax mooy. tool bi ñoom ñu ngi koy jéem a accordé. di ko jéem a aar ndax nee nañ bu jëree mu xëcc beneen tool ren xëcc beneen tool balaa ko askan wi te ñu bàyyi ko tool bi. pourquoi loolu te ndox mi doon alee ca penk ba. mais kon buñ fi nekk ñu ñëpp liggéey suñu kaa moo tax waaye ñaaw na ci ñu dajaloo fii ngir ndox mi nga xam ne dafa dem ci askan wi ñu di ko jox dara bi loolu moom kenn koy rafetlu tey borom xam-xam mu ta mën a nekk maa ngi jéglu baax na ci kàddu pour ñu am ko man soxlawuma considération yi amoon démb kii mu àndal technicien la daf may wax ne lii leen tee am ndox buñ defee lii ñu am ndox ma dem rendre compte suba ñu jox leen ndox loolu laa bëgg beneen bi bu ngeen buggee nag mu am dama leen wax ne waxam ji mu waxoon pour bu kenn jàppal ma Samba ak ma dem bon Mor explique nga loolu yëpp dafa bëgg léegi lii problème yéen amu leen ndox tuyau bi moo leen di jox ndox tuyau bi fu mu jógee ca kii fële dafa am ñu ci branché di ci yóbbu seen tool deux choses moom benn bi nañ la utal seen branchement boobu comme ni nga ko waxoon branché ñii dund ci dund bi ñu jox leen ndox rapidement loolu mooy problème bëggatuma beneen complication trouve-moi la solution et c'est fini. jaa ngeen jëf yéen ñi nga xam yéen a ngi topp live bi yéen a ngi fii ci TH TV ànd ak Touba Almahro Sarete ndoxum Touba. li ma wax léegi dañu doon ay responsable ne ci dëkk bi di saytu dëkk bi te bañuñ ci dara ñii ne tool ji dañoo ne ci seen droit parce que dañoo yëkkati ay kayit di leen jox ñuy fay ñoom lu leer lañ wax kii ne dafa yor batsam kooku bu ñëwee mën naa toroxal ba jees mooy nee na ñii nekk ci tool yi dañ ne ñoom dafa def fii wan di ko tëj ngir ñoom dañoo bañ a fay te bu ñu fayit mu tëj seen ndox te loolu jékkut rafetu parce que moom dëkk fi mu ngi dëkk ba Carrefour Jaaru Mbir fa dëkk ñun ñu dëkk Touba gi yoroo fa suñuy maam def non am na loo xam tool bi dina booy de noonu la demee man li ma man da waxtaan ko yéen mooy na ngeen jàpp ne solution am na ba pare tey kii ak ñii dinañ leen woo ci lu gën a gaaw naa ko wax si Moussa fi mbir mu toll ndax as gor mun la toog ñàkkum ndox loolu munul nekk jaa ngeen jëf yéen a ngi topp TH TV Touba Almahro Sarete doxum Touba FPC W transfert info muy xabaar yi gën a gaaw jëm ci ñàkkum ndox mi ci dëkk bi li ci gën a fës mooy fii ci forage bi nekk ci yoonu Daaru Xaddi mi ci yoonu Belel wi forage bi war a jox askan wi ngeen di jàkkaarlu am ndox toq ndox amuñu ko lu ëpp juróomi at a ngi nii daanaka bu nawet bee lañu la leen waa tool yii di ubbil seen wan yi ñoom dëkk yii nga seen ca kanam ne ñu mën a am ndox waaye buñ duggee ci biir noor bi nga xam ne taw amatut seen gàncax yii nga xamante si nii lu mat ñaar fukki tool nee nañ am nañ fi seen gàncax gii ñoom ki nga xamante si ni mooy Diaby lii mooy këram nee na gàncaxam gii moo ko gënal askan wi loolu nag waral na askan wi mer ba futtu gannaaw boo xamante si ni ñëwoon nañ fi ba gis li nga xamante si ni mooy tiwo bi ak jafe-jafe yi nga xamante si ni moom daf ko tëjoon yóbbu ko ci ay toolam waaye nag tool yu bëree bëri nekk xëcc ci askan wi mënuñoo am ndox loolu metti askan wi lool ba askan wi jëloon fi ay matukaay ba dindi woon tiwo bi dara accordé waat ko mu dem Maawu Rahmat ñu porté ko plainte fii ci gendarmerie bi ci yoonu Belel ñu woo leen ñoom ñëpp moom itam mu ginna ay këyitam ni ko bëcc ci taabal yi wane day fay 25 000 30 000 weer wu ne Maawu Rahmat yi looloo tax ñoom tool yi ñu am fi doole lool looloo tax Maawu Rahmat nag ñëw na fi tey jii ngir gindi li nga xamante si ni mooy askan wi waaye nag wut ay solution fii ak 2 jours ñu mën a andi ndox jox ko askan
askan loolu lañ wax askan wi nag nee nañ feeg ñaari fan buñ ko deful nag tool yi fi nekk yëpp man ñaar fukk danañu ko taal ndax ab ay tool mënu fee nekk di am ndox ñoom askan wi ñuy dund ñàkkum ndox mu taratar comme délégation boobu nga xam ne moo jógee Maawu Rahmati ngeen di jàkkaar loolu noonu ñoom nee dañ jël mat waaye teew nag askan wi dañoo mer ba futu ñu jege askan wi laaj leen ba xam ñoom ana la lañ wax ci li nga xam ne soxna si ñu ngi lay nuyu di la siyaar yaa ngi en direct ci TS TV lan ngay wax ci li nga xamante ni moo fi xaw ci ñàkkum ndox mi waaw metti dong nag metti rek dégg ma ne côté bi sax li ñu xeelee ko te ñun fekk ñu ci ñun ñu dëkk ca kanam ñun juróomi at bañ tëjee ba te musuñoo tëjji ñun moom du màggal du tabaski du dara musuñoo tëjji lan ngeen wax waa Maawu nag comme nee nañ fi ñaari fan ñu defar ko ñu dimbale ñu rek sonn nañ torop yan nañoo ba bu ngeen ñu xoolee sax xam ne xamatu ñu ñu roon sonn nañ torop ñu dimbale ñu rek ndox daal lañ soxla ndox rek lañ soxla waaw ndox daal waaw ñu dimbale rek dafa metti mbokk yi yéen a ko déggandoo kon délégation Maawu Rahmati bi mi ngi noonu ngeen di seen ñoom tim waxtaan nañu ak ñoom nee nañ danañ jéem a créer lu mel ni loo xam ne mooy tax daal ndox mi mën a ñëw maanaam solution daal léegi nag askan wi ñu ngi leen di diglu nee la ñu ngi leen di may fee ñaari fan ñetti fan am na ñuy fipp sax naan buñ ñëwut joxuñu ndox mi danañ taal tool yi yaakaar naa dégg ngeen askan wi soxna yi nee nañ buñ fi ñëwaatee te joxuñu ndox mi danañ taal tool yi waa ji ci boppam ba ko fa fekkee ëpp naa def waaw léegi kon yaakaar naa xale yu góor yi ñoom seen yaram tàngoon na jër lii soxna yi di wax ñoom fekkoon na ñoom ñu tàng jër waaye nag dinaa leen wan li nga xamante si ni moo fi am wan naa ne ko fii lii soxna yi di wax ñoom fekkoon na ñoom ñu tàng jër waaye nag dinaa leen wan li nga xamante si ni moo fi am wan naa ne ko fii ngeen di seen nii lii mooy kër jaabi mooy borom tool bii ngeen jàkkaar lool askan wi nee nañ dafa dévié woon tuyau bii nga xam ne moo jëm ci quartier yi jëm ca fa ñuy wax alee ci penku bi waaye tam fële ca ndar xaaxaam ba na ngay demee ci yoonu tundóori bi foofu yëpp ci tuyau bi nekk fii lañ jàpp bu ngeen gisee nag këram mi ngi nii bant yi ngeen di seen ak saket wi moo ko defoon ci diggante bi saketaat ko ngir buy gas fee di tëj wan ba kenn du ko mën a seen loolu mooy li nga xamante ne moom lañ fi nemmeeku askan wi nag ñoo ngi fi tool yaa ngi nii nee nañ mën nañ ñaar fukki tool yoo xam ne ñi ngi fi tëj ci la ñuy arrosé tool yi di am ndox waaye askan wi mënuñoo am ndox loolu nag la askan wi mer ba futtu ni loolu dañ ciy jël ay matukaay gis nga leen tey ji ñu daje fi daje bi nag bi mu waree am Maawu Rahmati dane woon nañ fexe ba bu ko waa reeteet ñi ci yëg reeteet nag sagam ay jinnee leen di jox lii xew daanaka ñoom it bi Maawu agsi rek lañ daal di agsi ngir fas yéene reeteet li nga xamante si ni moo fi xew Maawu nag yëkkat nañ fi ay kaddu seen élément bi di wax ni amuñu xaalis waaye nag booba nag reeteet neen am ngeen xaalis ndax bu ko romb jàddal barkeelu jaay ndox mu neex jaay ndox mu naqari ku xëcc fay 26000 sëñ bi leen jox 10 millions ngir amoo leen xaalis loolu mënee su koo nangu lii mooy li nga xamante si daal moom lañ fi nemmeeku mbooloo mi dañ fee indi mbooloo mu takku ngir fas yéene lëjante li nga xamante si ni mooy jafe-jafe yi nekk seen ndongo ne Mourtala Gueye fii ci forage su Daaru Xaddim bi ci yoonu Belel wi ak askan wi nga xam ñi ngi naqaru seen oto lañ jël roñ ñëpp ci biir kër yi ngir andi leen fii kon loolu mooy li fi tukkee TS TV Touba Almahrousa rete ndoxum Touba transfert info ak FPCW fédération des présidents des groupes WhatsApp lii mooy li fi tukkee ci ñàkkum ndox mi ci dëkk bu sell bi de Touba jaa ngeen jëf